particulièrement à la justice parce que tey jii problème bu Sénégal am justice moo ñu ko yóbbee ñoom malheureusement corruption yi buy jaar ci ñoom lay jaar fii la rek te ñoom ñoo koy tëgg seen biir benn instant ñu adhéré ci Sénégal dafa dépassé loolu. maanaam boo dugalee candidat pare ci enveloppe bi amoo droit collecté ko. ah ok waaw bokkalee day mel day nekk bulletin nul. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. élection moom li koy tëddee bëri comme par exemple war a sotti set boo xamante ne dafa am sa leader. wala nga sol ay bracelet boo xamante ne sa leader da cee nekk. wala soit nga sol sa casquette boo xamante ni sa leader da cee nekk. loolu tamit boo demee ci mañ gàtt bi nit ñi di voté ça boo voté pare dugalee sa candidat pare amoo droit collé ko waaw. comme boo duggee ci ginnaaw melaan boobu noonu comme ñu xamul mbañ gàcce. amoo droit collé kii bi daal. waaw maanaam boo dugalee sa candidat pare ci enveloppe bi amoo droit collé ko. ah ok waaw bokkalee day mel day nekk bulletin nul. kon ñuy seetaan seen bi di Buzz Actu 221 dégg ngeen kàddu yi nga xamante ni suñu nijaay ji yëkkati na ko képp koo xam ne d'accord nga ak moom mayeen ma ko ay kër waaye ku d'accordul lay korité yaa xam nag waaye bu ko saaga bul wax lu ñaaw la ngay tàggatoo mbokku téléspectateurs yooyu seetaan. man ku ma saaga ma fayu waaye del ñu ma. mais yow est-ce que yaa ngi seetaan vidéo bi. waaw ma koy seetaan kay. Buzz Actu 221 lay amee de. dama koy seetaan incha allah dama koy suivre. waaw ok kon nag nee na ku ko di nga ci nijaay ji ku ko saaga dina fay ko kon bu ne ko saaga na ngeen wax ay kàddu yu rafet si moom bu fekkee da ngeen di corrigé bu dee dafa am lu mu fàtte ngeen bind ko ne nijaay fàtte nga lii koor weer koor lañ nekk bu kenn tooñ bu fekkee ne itam wax na loo xamante ni noonu la mel ma ko ay kër lépp loo xam ne mën nga ko encadré rek nga encadré ko mën ngaa tàggatoo mbokk yi. waaw jaajëf maa leen nuyu bu baax di leen ziar. ok jaajëf ci liggéey bu baax. ok jaajëf jërëjëf insisté bu baax ci religion bi quoi. ah ok merci beaucoup. en fait amoon benn message bu ndaw par rapport ak la jeunesse sénégalaise quoi. juste bu ñuy góorgóorlu nañ góorgóorlu souvent dem jëli seen carte électeur te dem voté ji. votel Diomaye parce qu'on a vraiment besoin de changement sur tous les aspects. Particulièrement à la justice parce que tey jii problème bu Sénégal am justice moo ñu ko yóbbee ñoom malheureusement corruption yi buy jaar ci ñoom lay jaar. on a besoin des gars yoo xamante ne tey jii nga xamante ne daf fi ñëw pour toog ñëw pour régler waat administration Sénégal justice ak conseil constitutionnel ak cour suprême parce que problème yi am Sénégal yëpp ñoom ñoo koy def ak classe politique bi nga xamante ne ils sont nuls. bëgguñu sax Sénégalais yi am information bu jag d'abord loolu moo nekk message yoo xamante ne c'est des choses prioritaires actuellement yi nga xamante ne Sénégalais xam ko voilà mais juste bu kenn voté Amadou Ba musiba weesuwul nit ko waaw ku bëgg nag argument na ma invité télé ñu toog waxtaan ci waaw parce que ñun on n'a pas besoin des gens yoo xamante ne carrément tooguñ sax ci yenn postes yi extraordinaires yi am yenn postures yoo xamante ne ñëpp dañuy xam ne kii xaalisam lewul wala xaalisam ni mu ko amee c'est pas légal ñun même bu fekkee ne carrément Diomaye waxuñu ko wala keneen waxuñu ko. man personnellement Amadou Ba man lii tax ñu naan politicien bu normal man gisuma ko ci moom. parce que musuma gis mu gérer benn poste impôt et domaine sax mu indi ci benn amélioration boo xamante ne nit ñi dinañ ndamu ne carrément kii poste am gérer na comme il faut donc c'est des gens yoo xamante ne franchement man des na daal ñooñ la ñuy xaar daal on a besoin d'un jeune bu am vision. am bëgg-bëgg am patriotisme ci dëkkam boo xamante ne carrément lépp lu muy def en fait yéene la koy defee pour que Sénégal mën a développer. peut-être que am nañ benn exemple boo xamante ne malheureusement teg nañ benn système pour mu bañ cee bokk mooy Ousmane Sonko ñun moom mooñ ci doon am na yeneen leader ay Abdourahmane Diouf ay Bougane Gueye Dany xam nga peut-être sax Pape Djibril Fall mais Pape Djibril su ma doon moom damay jéem a ranger wu ci biir Diomaye ay Abdou Karim Sall le gars qui est là le maire de Mbao il fait un boulot extraordinaire am na message nag boo xamante ne priorité la te urgent la mooy pont passerelle yi nga xamante ne ñi ngi nekk diggante Sips ba Tëngéej Mansour Faye na jóg defar ko parce que benn instant accident yi ci am ak embouteillage yi am fii nii benn instant moom mooy cause bi croisement Cambérène am na benn tali buy dugg diggante Cambérène ak Kaas ba boobu dañ ko war a defar am na yoo xamante ne waruñu leen ko wax ñoom ñoo ci war a jóg def études yi ba pare nekk si liggéey pour le Sénégal. te bàyyi alal askan bu ñuy jàllal beneen côté daal. bu ñuy bàjjoo waaw. mais tamit ku wax voté wax am loo xamante ne dañ ko fay interdit. tey la nga jàpp ne kuy dem voté ji en tant que citoyen Sénégal dem di voté ji lan la nga fay interdit nga xamante ne bu ko defee votam doy nul. waaw maa ngi dégg ñu ne carrément booy dem waroo def ay bracelet waroo ko takk waroo wane benn parti appartenance quoi te nag loolu bon benn côté mën nañ ko nangu benn côté aussi amul solo quoi ce qui est l'essentiel mooy ne Sénégalais yëpp dem voter am discipline te et puis
sécuriser vote yi parce que loolu moo am solo parce que tey ji dañ toll ci benn enjeu boo xamante ne Sénégal waruñu jël nii rek ay décision nii xam nga par rapport ak ay juge wala ay conseil constitutionnel ñëw ne carrément décision bii la rek te ñoom ñoo koy tëgg seen biir benn instant ñu adhéré ci Sénégal dafa dépassé loolu Sénégal dafa toll ci benn maturité boo xamante ne ay détails waratu ko yàq ay type de personne waratuñ ko yàq ay magu démb yoo xamante ne amuñu benn njëriñ pour Sénégal pour seen intérêt personnel jaral na leen ñu sànq seen askan loolu la ñu war a bàyyi ci Sénégal maa ngi jégaloon nag wasalaamaaleykum wa rahmatullah yal na yàlla barkeel la amiin yaa rabbi kaddu yi nga yëkkati am na solo moo xam lu jëm si wàllu actualité bi li nga si wax daanaka képp koo dëgg xam ne si xam-xam nga wax rek en tout cas daal li mu yëkkati ay kaddu rek nekk loolu loo xam ne képp kuy citoyen Sénégal ak foo mën a bokk war nga ko bàyyi xel bu baax a baax nga fal ki nga xamante ni jàpp nga ne bu faloo sa réew dina changé te ñu bëri am na ko ñu joxoñ baaraam ne kooku la jàpp nga ni daal ki nga jàpp ne bi nga falee ni muy Diomaye Faye jàpp nga ne bi nga falee kii dina changé c'est problème bi xam nga Sénégal lan mooy problème majeur bi mooy problème de statut la ñu am maanaam comme yow boo amee comme tey ni ma ñëwee sol casquette nii benn instant waroo ma nii benn instant da nga naan ak kii gain genre rappeur la xamul dara xam nga ñii mooy gars yi yàq société bi affaire yooyu noonu quoi comprendre nga est-ce que Sénégal dañu am complexe boobu moo waral ngay dégg ay Lat Diop grand boobu nga xamante ne ñun xamuñu moom bu fekkee ne ci compétence man leer na ma ne man ëppuma compétence moom muy stigmatisé xam nga benn Diomaye Faye naan non booy bi bu duggee palais loolu mooy complexe loolu mooy bañ a gëm sa dëkk loolu mooy bañ a gëm sa jeunesse ñun nag Lat Diop ñun ndamawuñu ko parce que xam nga la moo tax bu fekkoon ne alal bi mu am dëggantaan lu mu liggéey la benn instant dinañ xam ne carrément kii mais poste lañ ko jox rek ne ko doxalal te poste yi ñun bu ñu amoon information yëpp moom alal bu muy jël di ko jox yenn gars yi di ci foo nii benn instant duñ ko jox c'est pas comme ça qu'on doit gérer le pays dañu war a décomplexer d'abord ba pare encourager jeunesse bi may leen fit parce que jeunesse bi potentiel yi ñu am pour réaliser ko pour le Sénégal c'est tellement extraordinaire mais malheureusement may ñu leen sax possibilité pour ñu wax seen xalaat xam nga tey jii yow ñëw nga tey poser ma question bu dul lii nii fan nga gis benn jeune buy ñëw di wax xalaatam nii ci temps du ci plateau yi c'est les mêmes têtes ngay gis ñuy toog di wax rek di expliquer ay affaires xam nga mooy les mêmes politiciens te Sénégal dafa dépassé loolu ñun ñoo leen gën a mature ci aspect yu ñu mënti xalaat ñoo leen dàq politique ñoo leen gën a xam le sens de la responsabilité par rapport ak esprit de patriotisme nan lañ koy doxee am nañ ay projet au lieu que ñu booster booy mais duñ ko def dañu soxor ay njiit yu soxor la ñu yàlla nattoo léegi nag on a envie vraiment de voir un autre Sénégal nañ may boy yi chance nañ may boy yi possibilité ñu exprimer seen bëgg-bëgg ak seen vision loolu daal la ñuy sàkku wasalaamaaleykum wa rahmatulah. ok jaajëf yàlla na yàlla bëgg jaajëf waay sama jënd cameraman Xaadim moo nekkoon. jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info